muy nekkal ñoo ko gën a seede ci loolu dinaa ci ñëwaat incha allah Abdourachad salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. yaa Oustaz maa ngi lay ziara. Abdourachad xanaa mburu mi moo laal téléphone bi. yaa si gis de affaire Cissé yaa ndeyeen yi la quoi. ndeysaan Abdourachad ñu ngi lay nuyu di la ziar. ñu ngi lay delloo nijaay bu baax Oustaz. ñu bàyyi la nga nuyu xam naa ab tijaan moom boo ko joxee micro li muy jëkk a def mooy ziar xalif général. waaw loolu nag moom wax dëgg yàlla wax nga lu rafet. ñu ngi jaar si sunu sang sunu sëriñ Abdoul Aziz Sy Ahmed. di ko jox wàccuwaayam bu mu mat sëkk moom mi nga xam ne moo toogal baayam fii ci Richard. ci turam la ñuy jaaree ngir nuyu xalifa général des Tidiane Serigne Mbaye Sy Mansour. di ko ñaanal yàlla wér ak kàttan ak jàmm. yàlla jàppale ko si mission maamam gi mu ne. moom wax rakkam yëpp ak njabootam ñi deretu Seydi Hadji Malick Sy yëpp radiyallahu taala anhu. amiin yaa rabbi. voilà macha allah. tabaarakallah léegi ñu woowoon la pour que nu mën a waxtaan ci loo xamante ne bi dafa war a am fii ci Ndakaaru ci nga xamante ne gàmm gu war a am la ci Richard. incha allah. waaw kay léegi nag ñu bëgg te Serigne Sidi Ahmed Sy bu Serigne Babacar Sy. bu Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhum ñoom ñoo koy amal ci turam. te ñu tàmbale woon ko ci kanamam. dëgg la muy yàlla def mu jiitu ji. ñëw bokk ak tëraay bi fii ci yoof tëraay bu jekk boobu nga xam ne kuy dugg yoof ci cimetière yi boo duggee sa càmmoñ moom ngay romb foofu ci bunt bi. mu mel ni mooy nekk vigile buy garder armeel yi. wallaay dëgg la tabaarakallah macha allah doomam ju baax bi Serigne Abdoul Aziz. nekk ci wuutu ko ci jataay bi. ñu war a amal gàmm googu nag. naka nga ñuy jox ci góor gu tedd googu ak Serigne Abdoul Aziz mi mu tuddee Abdoul Aziz l'infatigable de la xadara. macha allah tabaarakallah macha allah lan nga ñuy jox ci ñoom ñu doog wax ci bisu gàmm gi incha allah. jërëjëf Oustaz ma ne ko jafe waxtaane la. waaye ñu ab ay kàddu professeur Mame Bamar Gueye. li mu wax ni Serigne Sidi Ahmed Sy. lahu saqafatu wa taqwa bila malalin. wal adlu wal ilmu wal ihsanu lil umami. allahu akbar. summa sakinatu wa tasdidu wal waraau. wal istiqaamatu wal afaaru fastaqimi. est-ce que ku wax loolu Bamar. professeur Bamar Gueye. ok dëkk fii. ci booru Zawiya Seydi Hadji Malick. macha allah. mu ne ñu ngi waxtaane góor gu jafee xam. ndax jeexoon tàkk ci buur bi yàlla. te nitu yàlla dafay jafee xam. yàlla xam ko yomb na. waaye nitu yàlla xam ko dafa jafe ndax dafay jaxasoog nit ñi. yor seeni melo. yor seeni mbir ba doo mën a gaaw a gis loolu ci moom. mu ne sëñ Sidi Ahmed Sy radiyallahu taala anhu. boroom xam-xamu saqaafa la. muy xam-xam boo xam ne dafa matale. wa taqwa ak ragal yàlla bi laa maleen bu amul benn yokkat. te yaakaar naa ragal yàlla ku mu nekk ci yow. xam nga ni macha allahu am na lu yàlla def ci yow. waaye ak mandute bi. wal ilmu wal ihsaanu lil umami. ak xam-xamu bu xarañ boo xam ne da ko jëmee. ci rafetal jëm ci nit ñi. yàlla may na sëñ Sidi Ahmed Sy radiyallahu taala anhu mu am dal. wal tasdiidu wal waraau. tey sax nag ci jubal. te nit ko xam ne nga ne dafay jubal rek. ba pare am kóllëre. kooku mandargawu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. nee na wal istiqaamatu ak jub ba tey. wal asxaaru fastaqimi. nit la ko xamante ni jubam boobu. dafa àndal istiqaama. mu dëkk ca moom. te tamit boromi sirul la. macha allah. loolu moo tax noo dafa làqu nag ba dem. moo taxoon ñu doon sunu papa Pa As Diagne. maam raatib sa grande mosquée. daan nañu wax ne fastaqimi da ngeen nànku. ci góor googu. est-ce que. Oustaz Mor Thiam. comme temps bi mayu ko li may daaneel seen Sidi Ahmed Sy mooy. wa yaxmuru naasa bil maxruufi qudwatina. laylan naxaaran falam yatab walam yanami. sëñ Sidi Ahmed Sy. nit la koo xamante ni dafay daan digal nit ñi si yiw.
te képp koo xamante ne yaa ngi digal nit ñi si lu rafet rek ah mandargay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ngi si yow sunu royukaay boobu laylan walam yanami est-ce que naxaaran falam yataab macha allah macha allah guddi daawul nelaw lu tax li mu def si bëccëg ba lan la def si bëccëg ba bëccëg bi naxaaran falam yataab daawul sonn si di recevoir gan yi di recevoir soxlawu nit ñi di recevoir mébétu nit ñi te amul woon benn protocole boo ne asalaamaaleykum rek moom moo lay wax maaleykum salaam macha allah kon nag bëccëg bi bu recevoir soxlawu nit ñi ñëpp bu guddee tee wala yanam yi daawul nelaw ngir lan ngir sax si ñaanal nit ñi seen aajo fajo macha allah macha allah kooku daal si gàttal mooy Sëriñ Sidi Ahmed Sy macha allah nitu yàlla la woon boo xamante ne macha allah ñu ngi yeesal sunu cofeel ci moom macha allah di ko ñaanal yàlla li nga ko waxee rek tey li Bàcc Diouf di wax kooku mooy laytaayu almeeru Yoof mooy jeezu néew yi fa nekk macha allah boo soxlaa crédit wala nga soxla secret foofu nga bës jeez macha allah boo koy Sëriñ Sidi Ahmed Sy radiyallahu taala anhu léegi nag ñu war a ko defal benn gàmm goo xamante ni bi ci ndigalam la tàmbalee woon dëgg la ba mu bàyyi ko fi doomam ju baax ji Serigne Abdoul Aziz moom tamit di set ci Serigne Babacar Sy Malick radiyallahu taala ñu tuddee ko Serigne Abdoul Aziz Al Amin tabaarakallah moom tamit mu ñëw taxawaay boobu léegi gàmm gi naka lañ ko fas yéene amale macha allah waaw ñu ngi yeesalaa suñu nuyoo si Serigne Abdoul Aziz boobu nga tudd léegi taxawee place su baayam boobu ma sëkk alhamdulilah jël ko si jikko yi nga xam ne moo laa doon wax léegi si baayam si tal ba si tekk ba si tekkaaral ba waaye nag si teguwaat nag si mission wu waajuram ndax waajuram daf ñu daan wax ni man si mission wu sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu laa nekk te doomam bi macha allah ñu ngi ñaan yàlla mu téeñal ko yen bi moom ak frère am bi di Serigne Moustapha Sy di Jamil Ahmed ndax ñoom ñaar lay sëñ Ahmed bàyyi si kër gi macha allah ñu koy taxaw gàmm bi nga wax nag moom Serigne Sidi Ahmed si jëmmi boppam moo ko sos wooñu njabootam gi ci kër gi muy daayiratul muxsiniina wala muxsinaati première daayiram ne jot naa ndigal si sama waajur pour ñu gàmm macha allah teg ko nag i tamit sunu loxo ngir ñu mën a doxal gàmm boobu macha allah mu tuddee ko nag gàmmu Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu ñu ñëkk ko gàmm si 2004 ba tey jii nag ñu nekk sax moom mu dem bàyyi ñu gannaaw ak sëñ Abdou sëñ Abdou yi tamit nag teg tànkam fii waajuram bi tegoon tànkam incha allahu macha allah dajalewaat njaboot gi si kër gi yëpp ni ko waajur gi bëggee woon ngir ñu ñëw fekk si waa Gueule Tapée fekk si waa daayiratul muxsiniina yëkkati gàmmu bi bokkandoo defandoo ko muy fédération des daayira de Serigne Sidi Ahmed Sy macha allah radiyallahu taala anhu loolu leen ngeen woowee almuhtadina alhamdulillah kon nag si gàttal Serigne bi gàmmu bi dina am waaye Gueule Tapée lay amee macha allah Gueule Tapée si kanamu jumaa bi incha allahu macha allah dajalewaat njaboot gi si kër gi yëpp ni ko waajur gi bëggee woon ngir ñu ñëw fekk si waa Gueule Tapée fekk si waa daayiratul muxsiniina yëkkati gàmmu bi bokkandoo defandoo ko muy fédération des daayira de Serigne Sidi Ahmed Sy macha allah radiyallahu taala anhu loolu leen ngeen woowee almuhtadina alhamdulillah kon nag si gàttal Serigne bi gàmmu bi dina am waaye Gueule Tapée lay amee macha allah Gueule Tapée si kanamu jumaa bi incha allahu muy vendredi le 17 février incha allah si lañ ko fas yéene amal fas yéene màggal delloo njukkal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye rendre hommage góor gi Mouhamadou Faye Bili ak góor gi Mouhamed Ndiaye imam ndax ñoom i tamit ñoom ñoo sabab njabootu sëñ Sidi Ahmed Sy kon si kóllëre gi ma la doon wax léegi ca góor gi delloo leen kóllëre googu ci mu di Gueule Tapée nga xam ne barabu Seydi Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu tabarakallah si lu leer nag lu leer barabam la tabarakallah macha allah moom ci tamit boppam nag ñu ko si rendre hommage national muy njabootam gi ma la wax lépp ñoo xam te ñooy
daayira yu aju si kër gi mouvement association ak ñëpp di fédération al muhtadina ànd ak see waa Muhsinina wax Muhsinaat ànd ak teex nag daayira xayrul wal niyyati bu sëriñ Mansour Sy Jamil wallaay incha allahu ñoo war fas yéene taxawee gàmmu boobu mu neexee yàlla tabaarakallah macha allah kon nag ñu ngi ci woo ñëpp incha allah si weekend bi di ñëw waaw ñu ngi si woo ñëpp waaye di si woo lébu gi tamit ndax njabootu sëñ Sidi Ahmed si leen te moom moo jëloon lépp tamit delloo ko lébu gi mais sama waajo bu jigéen foofu la bokk ba tax nag def nañ ko muy seeni mbir di ñaan yàlla subhanahu wa taala na si ñëpp a jàpp rek ngir ñu ñëw bokk àndax màggal guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rawatina waa Gueule Tapée ñi nga xam ñoo war a daloo gan yi di sàkku seen teewaay ñoom ñëpp di nuyu tey sargal soldat wa sëñ Sidi Ahmed Sy ñi nekk ca Waarga di nuyu kii nu mu seeti Papa Samba Diop macha allah restaurant ak soxna Rama Diagne ñi nga xamante ne ñoom tamit ñoo nga ca waar ba macha allah di waajal mbir moomu jërëjëf waaye nag di woo nag xadratul malikiya bi yëpp macha allah alhamdulilah macha allah ndax sëñ Sidi Ahmed Sy moo aye te góor googu ñëpp xamoon ne amul woon xaar ma yàlla digganteem ak njaboot Seydi Hadji Malick macha allah magam yeeg rakkam yi kenn ku si nekk joxoon na ko ca mu di Gueule Tapée nga xam ne barabu Seydi Sëriñ Babacar Sy la radiyallahu taala anhu tabaarakallah si lu leer nag lu leer barabam la tabaarakallah macha allah moom ci bi boppam nag ñu ko si rendre hommage national muy njabootam gi ma la wax lépp ñoo xam te ñooy daayira yu aju si kër gi mouvement association ak ñëpp di fédération al muhtadina ànd ak see waa Muhsinina wax Muhsinaat ànd ak teex nag daayira xayrul wal niyyati bu sëriñ Mansour Sy Jamil wallaay incha allahu ñoo war fas yéene taxawee gàmmu boobu mu neexee yàlla tabaarakallah macha allah kon nag ñu ngi ci woo ñëpp incha allah si weekend bi di ñëw waaw ñu ngi si woo ñëpp waaye di si woo lébu gi tamit ndax njabootu sëñ Sidi Ahmed si leen te moom moo jëloon lépp tamit delloo ko lébu gi mais sama waajo bu jigéen foofu la bokk ba tax nag def nañ ko muy seeni mbir di ñaan yàlla subhanahu wa taala na si ñëpp a jàpp rek ngir ñu ñëw bokk àndax màggal guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rawatina waa Gueule Tapée ñi nga xam ñoo war a daloo gan yi di sàkku seen teewaay ñoom ñëpp di nuyu tey sargal soldat wa sëñ Sidi Ahmed Sy ñi nekk ca Waarga di nuyu kii nu mu seeti Papa Samba Diop macha allah restaurant ak soxna Rama Diagne ñi nga xamante ne ñoom tamit ñoo nga ca waar ba macha allah di waajal mbir moomu jërëjëf waaye nag di woo nag xadratul malikiya bi yëpp macha allah alhamdulilah macha allah ndax sëñ Sidi Ahmed Sy moo aye te góor googu ñëpp xamoon ne amul woon xaar ma yàlla digganteem ak njaboot Seydi Hadji Malick macha allah magam yeeg rakkam yi kenn ku si nekk joxoon na ko ca tabaarakallah ba ñu demee seeti leen di njëgal gàmmu bi ñoom ñëpp wax na ci moom wax ju rafet tabaarakallah alhamdulilah kon nag ñu sant bu baax di ñaan yàlla mu may ñu fekke ko incha allah jërëjëf lii lépp nag Assane Gueye comme El Hadj Assane Gueye directeur rajo bi comme dafa amoon digganteem ak góor gi cofeel bu jaaroon ci digganteem ak sëñ Sidi Ahmed moo tax insisté na lool pour lii am nu waxtaane mbiru góor gi ndax xam na ne rajo bi bu nekkee fii ci Médina sëñ Sidi Ahmed di sëtu di doom ci sëñ Babacar Si sëtu Seydi Hadji Malick bu xewlee ci ndigalu kilifa yi nekk ci groupe bi war na ci feeñ macha allah loolu moo tax mu ne nañ ci taxaw bu baax kon nag alhamdulilah yàlla fay ko yiw soo ko tuddul woon sax mu tudd ko alhamdulilah macha allah El Hadj Assane Gueye ku baax la ndeysaan alhamdulilah te ku sonn si lii la te du tey la ko def du ret wallaay ndeysaan même Mbaye Fall chauffeur bi mi ngi naan ma kooku de wax na dëgg waaw wax na dëgg de billahi jërëjëf jërëjëf yàlla na ko yàlla fay amiin yaa rabbi sunu soppe bopp la